naka la njiitum réew war a yore réewam rawatina réew mu waa àddina bépp di bàkkee réewum teraanga muy Sénégal njaay sunu gaal. Sénégal réewu jàmm réewu teraanga bëgg a wut njiit lu maandu doy ko ci léppam bi la yoon nag du fal ku jeng ci nguuram du falaatit ko topp intérêt boppam ku nu fal ngal la waay na jox loxo askan wi feral sun rangooñ yi aar sunu ngëm-ngëm bu mu jaay géej gi ay tubaab sunu suuf yeet bu mu leen teg loxoom ne ñaar yi la lan am te mu dooleel ñi jàng mécc ba mokkal ku ne am jumtuwaay yu baax ci liggéeyam sunu yaay yi di taaba mu jox leen lu dëgër ngir ku nekk sampi palaasam na defar yoon yi xàll leen ba nu yaatu autoroute à péage yi dem ba ca Matam bañ a fàtte téyeer yi nekk ci réew mi na nga leen gëstu ban avancé mu doon dem na tabax jànguwaay yu doy ba sunuy ndaw bu ñu màggee di mag yu géeju ci xam-xam bu mu xeeb mukk dëkki kaw yi na ñoo yor sunu koom-koom di bay diit ñu sunu ñam ku ko man kaay ñu jox la gaal gi nga joow ko ku ko dul mën na tee la dem mu di jàmbam. su ma toogee ni tekk xel mi ne walwal su ma dencee ci xol bi gët yi na yol ma tëjee saa gimiñ làmmiñ wi di feeñal naqaram saa loxo di kaas li ma bindul li tax sépp saa ma jug di fi gaaral sama way waane jot gi rekk ma yombul lu ma xat-xat ba gis fi mbir mu ma yëngal dama cay way donte bayit la wu yeggul sunu réew yàlla na buur bi dolli fi xéewal lu nu fiy bañ mu dellu dat ñu ko dàqal.